xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221D kii di Ibrahima Ndoye di procureur de la République ginnaaw ba mu fësalee ay kàddu daal di koy jëmale ci autopsie bi nga xam ne moom lañ daal di fësal jëmale ko ci jëmm kii di Abdoulaye Ba di étudiant en deuxième année ci biir fac médecine li ni mel daal di nay sabab le collectif des médecins pharmaciens et chirurgiens dentistes en spécialisation bu Sénégal daal di fësal akub communiqué daal di koy tontu jëmale ko si li ni mel kii di Ibrahima Ndoye di procureur de la République dafa daal di xamal sénégalais yi que ne ci coowal deewu kii di Abdoulaye Ba ñoo ngi ciy amal ay enquête te enquêtes yooyu ñuy amal si li ni mel daal di nay sabab enquêteurs yi dem daal di teewee ci néeg bi nga xam ne moom la Abdoulaye Ba ñàkkee woon bakkanam ne tamit élément enquête yu ñu jot a daal di am ak autopsie bi lu mu daal di biral ci réewu Sénégal ne li ni mel méngoowul ak rumeur yi nga xam ne ñoom ñooy wër ci réewu Sénégal te ñu ciy daal di fësal que ne kii di Abdoulaye Ba dañ koo dóor ba mu daal di dee. ginnaaw nag ba Ibrahima Ndoye di procureur de la République fësalee kàddu yooyee waa collectif des médecins pharmaciens et chirurgiens dentistes en spécialisation dañ ko cee daal di tontu ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne ci autopsie bi nga xam ne moom la waa hôpital Ibrahima Pouye daal di fësal daal di koy jëmale ci deewu kii di Abdoulaye Ba ne ci biir autopsie bi dañ cee daal di nemmeeku que ne kii di Abdoulaye Ba dafa daal di am lu ñu dippee traumatisme majeur. ñoom ne nag laaj bi ñuy laaj procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye moom mooy traumatisme boobee fan la daal di jógee ndax ñoom ne traumatisme moom mooy akub blessure bi nga xam ne nit ki bañ koy rey dañ ko daal di nemmeeku ci biiram te ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Abdoulaye Ba nekkoon akub jeune bu am 20 ans te doon dundam nekkoon yaakaaru famem amoon espoir lool ne du kookee xanaa moom mooy taxaw di gaañ boppam ba li ni mel daal di sabab mu daal di fay jaaree di génn àdduna. ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne autopsie bi defut leen lu daal di firndeel que ne kii di Abdoulaye Ba dañ koo daal di dóor ba mu génn àdduna te ñoom ne li ni mel lañ daal di gëm waaye gëmuñu kàddu yi nga xam ne moom la kii di Ibrahima Ndoye daal di fësal daal di koy jëmale ci ndax kookee di Abdoulaye Ba dañ ko rey waaw wala déet waaye ñoom dañoo daal di gëm que ne kii di Abdoulaye Ba ay violence yuñ ko teg moom moo sabab mu daal di génn àdduna. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.